أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا barkeb Cheikh Ibrahima Fall. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi mbokki taalibe yi nga xamante ni yéenay suivre seen télé seen chaîne YouTube bi di OMTV ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen xamal ne tey nag ñoo ngi fii ci kër Serigne Yaram Mbaye fekk si fi xalifaam di Serigne Cheikh Mbaye Yaram di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér. tey nag ñu ñëwoon ngir fas ko yéenee taataan suñu micro ngir ay leeral ci taarixu ndogu yi nga xamante ni Serigne Touba moo ko joxoon maam Cheikh Ibrahima Fall ak it lenn ci doxinu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridiyya ak lenn ci ak taalibe moom lañ bëggoon daal mu baaxe ñu ci kon xam naa dañuy jox sëriñ bi rek mu nuyoo ak mbokki taalibe yi bu ko defee incha allah ñu daal di tàmbali dugg ci biir waxtaan wi bu neexee yàlla. jërëjëf jërë ngeen jëf def ngeen lu baax ndax ni ngeen ko waxee dana dimbali ñi nga xam ne seeni nopp la mu leen may ci sëriñ bi mënuñu xëy dogu ci ne fañ ko déggee lu wóor la lu dëggu la lu mënee sa jariñoo la man nag yàlla dafa dogal man dama bokk ci ñi mel noonu loo xam ne daal xawuma ca dara duma ca wax dara la nga xam ne am na lu ma ci xam itam su ma ko dee wax la ma ca xam moom laay wax ca laay yem maam Cheikh fi ñuy jëkk tàmbalee moo di moom ci boppam daal diggam ak sëriñ bi dafa am nu mu juddoo nu rafet noo xam ne ab noppanu ko may waaye fekke wuñu ko ndax boobu judduwunu noonu wante nangoo naa ci ñi nga xam ne ñu amee xam-xam lañu ñu wax ne maam Cheikh ak sëriñ bi seenu ànd fii loola la ca jiitu nga xam ne moo waral ma dégg loolu te dégg ko it fu wér loola laa dul tudd duma ca jaar wante daal booba lu naroon a xew ci sunu biir nun Baay Faal yi ci la woon jamono boobu sëñ Abdul Ahad Mbakke moo fi nekk moo dal di fexe ba taal ba waroon a tàkk fay sëñ Moodu Abinta la wooyit ba mu wuysi ko mu xamal ko ni ko ma bëgg nga dem Touba Fall ña fa aju ci yéen am ca ñu àndal ñëw fii ngir nu waxtaan loola ba ko sëñ Moodu defee ba ñëw sëñ ba dafa leen digal waaye la mu leen digal dañ ko dal di jàpp fa saasa xamal ko ni ko ni nga nu ko sante ni la nu ko yéene ni la nu ko fasee waaye nag dañuy bañ buñ demee ba ca biir dara di ci dugg lu ko yàq ñooñu wax nañu lañu ca séentu sëriñ bi ci boppam ne leen loolu moom bu ca desee dinaa taxaw ba nga xam ne loolu du am
dox ca ay jéego dikk nag woo leen ñu jógewaat fi ca néeg bi ñu nekkoon dem ci beneen wanag ki ma ko doon wax nee na ñaari Baay Faal lañu taxawal ci buntu kees gi ne ku dul Baay Faal bu mu dugg ci biir ba ñu duggee ba matal sëñ bi ne dugg leen yéen te tëj ni faraañ nag di moom ca digg ëtt ba lu sëñ Abdou Lahat ma ne waaw dal di leen di wax ne leen li ngeen doon tiit ci li ma leen doon sant waxtaane nanu ko waxtaan woo xam ne maag kama ko séqal li ciy sama yéene mooy ca yéeneem nii ma def dana ko def moom it wax ak ñam war a waxal ba loolu yi dara du ca am xanaa kon loolu dal na seen xel ñu ne ko waaw ak loolu mu ne nag waaye nag tey jii dama leen a bëgg a wax Sëriñ Tuubaa ak Baay Cheikh Ibra lan moo leen boole fii ne leen Sëriñ Tuubaa day sunu boroom moo jekki ba mu soob ko mu ne sëkk ci jëmmam ji ni tegg ci kanamam muy Sëriñ Tuubaa mu ne ko kaay dem àdduna mott li ji liggéey Rasulullaay ba mu doon def te matut sëriñ bi nangu wante ni sunu borom waa àdduna di xam nañu ne ab yonent dootu fa wàcc su ma fa demee di woote amaana ñu weddi ma te kon ñu alku amay ñaan nga boole ma ak keneen koo xam buñ demee mu wane ma mu defal la li nga bëgg suñ borom nangu neeti sëq ca jëmmam ji ne tegg ci kanamam muy Cheikh Ibra Fall mu ne ko àndal ma ak jëmmi ji ngeen dem nga woneel ma ko fa nit ñi àdduna ngeen mott li liggéey Rasulullaay ba mu doon def te matut lii moo boole ñaar ñi fii xam naa ne nag dégg ngeen ci diggante bi lu bari ba taay waaye lii moom tey jii ngeen ko mës a dégg ci ñoo xam ne ñuy seen xol day gaaw a fees ba ñu ngay bëgg a tàmbalee tàggoog seen sago waaw kon de day mel ni xanaa waaw li Serigne Saliou Mbacke di wax ni ñaari jëmm kenn lañ kon dañoo bokk fenn fu ñu jóge noonu la ñëw fas yéene dimbali si jaam ñi waaw léegi loolu kon ma ni ci sunu li nu mag ñu wax nu dégg kooku nopp day dal di mel ni kon ci daje boobu bii fi la mbir mi tàmbalee ndax comme sëriñ bi xamal na sunu borom mi koy yebal ni ko damay bañ dem di woote ñu wan ma gannaaw kon ñu alku boole ma ko ma wone ñu mu indi Cheikh Ibra Fall ni ko demal wone ko Cheikh Ibra mook sëriñam ñoom nekk nañ fi ba dem lu door a dikk àdduna mosuñu leen a gis ci lu dul portale kon buñ ca wax dañuy yem ci la nga xam ne mag ña ko fekke woon te duñu yokk duñu wàññi la ñu ni ca wax nu wax loolee loolu kon seenuk ànd ci la tàmbalee waaye maam Cheikh moom ma nga juddoo fa njabi Fall gee ca wetu Kébémer sëriñ bi moom it mi ngi ganee àdduna ci saayir li mu mën a xam nun nitu ordinaire yi nu doon mbuuso bi gii ci Mbàkke Bawal kon dem nañu ba waxtu bi nga xam ne nag maam Cheikh war naa dikk pour wane nag sëriñ bi fekk na boobu sëriñ bi moom mi ngi Mbàkke Kajoor yor ay daram di jàngale
ña fa dikk ngir bëgg xam-xam bu leen yee ba ñu xam ne ñuy jaamoo yàlla xawma leen am na ci lu ma xam rek li ma ci xamee teñ wax ma ko noonu rek fi la fas yéene jaar fi du ma ci wàññi dara du ma ci yokk dara loolee nag maam Cheikh ci boppam ba nga xamante ni jóg na nag ne nag day wëri nag sëriñ bi ngir jox ko boppam la door a jóge nag Njabi Faal mi dañ koy gàttal rek di wër sëriñ bi di wër ba ni mu yegsee Tayba Dakar ndawi sëriñ bi romb ko fa seen xet képp fekk nee ñu boobu mi ngi ci kaw ab néeg nii di defaraat puj ba ak di fi yëf ca sëriñ ba mu fekkoon foofa te ñu wax ne sëriñ bi ku mu jur ku ne ni kooka waliyu la maam Cheikh nag toog fa sëriñ Tayba Dakar moomee ngir loolu yi ñu ci wax muy xool lu fa dikk rek góor walla jigéen mu nekk di waliyu ba yàgg nag benn doomam ñëw bu jigéen mu xool ko du waliyu mu ne kon ke may wër du kii ñooñee sëñ bi yónni woon nag ba ñu jaar fa ba mu gis leen xetuk sëriñ bi xeeñ leen ca la wàcce nag dikk gisee ak ñoom laaj leen fuñ jógee yooyu yëpp ñu wax ko mën leen waaw man dama bëggoon bu ngeen dee dëpp ma ànd ak yéen ngeen wan ma sëriñ boobu ma nuyu ko am na ñu koy wutal ay rax ci biir duma ca bokk ndax dégguma mel ni mag wax ma ko wante daal ñooñu daal bañ jógee ca fa leen sëriñ bi yónni woon ànd nañoo maam Cheikh ba yegg si nag neen ànd da ngeen fa ànd ak kenn ñu ne ah déedéet ba mu ko ñaareelee nag ñu ne ko ah kay am na benn jaay yàlla bu nu àndal de mi ngi ci pénc mi dem leen woo ko ñu door a dikk wa maam Cheikh ñoom nag bokkuñu doxalin maam Cheikh moom ba mu jëmee fi sëñ Bàmba rek la summi dàllam ba mu duggee ci kees gi it la tàmbalee raam ba ni mu duggee ci néeg bi door a jox nag boppam ñaari loxoom sujjóot sëriñ bi laaj ko ndongali na nga tudd mu ne ko ah daan nañ ma woowee yàpp sa xànc de Ibra Faal mu ne ko lu doon say tànk mu ne ko man de damay seet sama sëriñ boo xam ne bii bu ma ko gisee dama koy jox sama bopp di ko liggéeyal ba li may sàkku ci moom ma am ko nee ñu sëriñ bi jox ko ab téere bu wax ko moom it mu buuxaat ko téere ba ni ko kooku taxumaa jóg Cheikh Ibra ni ko man kat sëriñ bi may seet du ku ma gis def ko damay topp tànk bi nag ba mu sa ci yow mii soo ma ko génneelee ma topp ko te dem soo ma ko génneelul ma xam ne yow mii la te it kat su fekkente woon ni gisuma ko waaye ñu ne ma nag fii de fi la nekkoon fi la dëkkoon asamaan si ko tiimoon suuf si ci la daan toog danaa fi toog di ko liggéeyal ba li may wut ci moom ma am ko sëriñ bi it tontu na ko ni ko man mi di Rasulullah mi may liggéeyal mu gisul woon alxuraan gisumay téetam xanaa ñu ne ma bàmmeel baa ngi nii danaa fa dem di ko liggéeyal ba la may wut ci moom ma am ko nga xam ni kon mel na ni wax yi moom déggoo na léegi nag ñu daldi ne ñokket bàyyi fa ñee nag daldi dem ba ci genn garab
garab ga daaw jéeg dem naa fa booba laa fa mas a dem garab nekkatu fa wante kii Mbaw mi nga xam ne mooy defar barab ba naka nan mbawatee Babacar Mbaw sama nijaay Cheikh Madou Fatma doon sëriñam naa léegi si la ko gisatul mu dikk ci gëbla gi rek Babacar Mbaw moo ne nañ ko jox loola mu liggéey ko muul amu fa day kuule di dem rek ba ma fa ñëwee nag ma gis nag fi garab gi newoon moom dañ ko wutal kiiw boppam lu war a mat 1 mètre carré daal man ba ma yegsee boobu mooy sama yoon wu jëkk ma mas faa dem damaa daal di mel ni mbott rek ni dëll ca biir kii ba xalangu ca biir ni waaw kay gannaaw maam Cheikh ak sëriñam fii la mbir mi tàmbalee ma barkeelu fi waaw daal di dugg ci pax moomee ndax dañoo kii wërale ko rek foofee nag Cheikh Ibra ba mu fa jógee amatul lenn lu muy def lu dul moom xëy liggéey ku ko gis ak suba nga koy gis bu la rëccee ci suba gi dootoo ko gis ci àll bi lay yendu lu mën di liggéey bu guddee mu di ko yenu di indi ba loola jeex mu di ko def nag ba benn jëmmi bis mu dajeek sëriñ bi itam day ŋàbb jàkk bi bu ñëwee ci néegi donga yi ne kucc yeewu ngeen ñu ne waaw jóg leen tal jàng jot na mu daje ceeg Cheikh Ibra nag naa nag boobu bëgg nañ mbir yi feeñ maam Cheikh ni ko bal li ngay wax doomi jàmbur yi wax leen li la sa borom wax ñu jëriñu ci te nga bàyyi loolu sëriñ bi wuyuwu ko ba muy ñaari guddi ñetteel ba nag bañ fa bokkee daje sëriñ bi defati na mu doon def Cheikh Ibra jaaraat fa mu jaaroon sëriñ bi waaxu wutiku Cheikh Ibra it waaxu wutiku ñooñu ba seen diggante di toll ci lu war a tolloog 2 mètre ñoo mel ne weñu ema googu dal di jékki-jékki ne tap ñoom ñaar ab diir Cheikh Ibra sëriñ bi sotti satala ga mu yoroon seen diggante Cheikh Ibra ni befeet dal di bóof sëriñ bi dem ci ëllëg sa nag néeg bu mu ñëw bu fëggee ni yeewu ngeen ñu ne waaw mu ne ndax ñëpp yeewu na ñu ne ko waaw mu ne damaa wax ne de ku fi jàng indi woon bu subaa mën ngaa seeti ku ko man te amuk jotam waaye leneen nangu fu ba néegee daj ñu taal nag di jàng dal ne waaw sëñ bi dégg ngeen li mu wax ñu ne dégg nañ ko de li dofam bii doon wax ci fan yi rekk la waaw ab dof lañ ko jàppe rek ba léegi bi ñu nekkee ci loolu nag ba jàng ba asamaan set ñi narab ni man damay dem wuti feneen ku ne daal defaru wax am ca ñu xel ñu ne déet balaa noo dem nanu yónnee ca moom am na yaar yu mun wax nenu dee su ko def te gis nañu mi ngi koy def moom nee na as gor kenn warta lekk aw ñaqam ci lu dul sagoom te Ibra Fall ni lu mu ko lu mu kiy jox ko war danoo wax lool te itam nee na itam li fi nekk te gën li ngeen fi doon wut kenn mënu ko fee jële ndax da nga ko wute ni ko Ibra Fall di wuti léegi ñu daal di ne nag kon sëñ Daam Abdourahman Lo yow yaa nu doy yaa cay dem wax ak nu sëñ bi
mu leeralal nu yii ñu daldi sëñ Daam dikk nuyoog sëriñ bi ñu ko Abdourahman loo doon dox mu ne ko Mbàkke sa waxi bii ji de dafa lëmbaaje xol yi lool fere yi ñëpp dañu laa meen sopp la ba dem metti na ci ñoom te ni nga waxe it daal am ci ñoo xam ne ñii daal xam naa defaru nañu seeni bagage ba bëgg daal xanaa seeti feneen waaye nag ñu ne balaa noo dem nañu dikk ci yow laaj la ñaari laaj yoo xam ni kat da nga leen ko jàngal te dese naa leer ci ñoom mu ne ko ban ak ban la ko dañoo wax ne da nga wax ne day as gor kenn warta lekk aw ñaxam ci lu dul sagoom waaw te nu gis Ibra Fall mi lu mu ñaq jox la bi ci desit moom nga wax ni koo xam ni kii jàng rek ko fi indi woon na seeti ko am jot ga te man ko mu wuti ji ko fa nu bëggoon a xam nag loolu yi moom it lu mu doon mu ne ko mu tontu sëñ Daam ni ko li fi nekk te gën li ngeen fi doon wut de kenn mënu ko fee jële ndara du danga koo wute ni ko Ibra Fall di wute mu ne ko nii mu ne ko waaw jébbalu gi nag mu ne ko jébbalu nag moom boo ko bëggee xam Ibra Fall nga koy laaj sëñ Daam Abdourahman wax sama nijaay Cheikh Modou la doon waxal ni ko bañ ma waxee loolu delluwuma ca gaaye mu ne ko ndaxte la may bañ ma dem fa wax leen li sëriñ bi wax fi mbir mi toll may dem nag di wëri Ibra Fall diggante bi am ku ma jëkk a jébbalu sëñ Daam dal leen fa ne wacc bañ a dellu ca ñoom wëri Cheikh Ibra di ko wër ci àll bi ba gis ko ñu ko gisee mu dal di néew Abdourahman yaa ñëw mu ni ko ñëw naa ci àll bi yow laay seet si ni ko maa ngi loo bëggoon mu ne ko dama bëgg nga ñëw yóbbu ma ci sëriñ bi ma def nii nga def jébbalu mu ne ko Abdourahman yow mi yaa bëgg a jébbalu mu ne ko kon nga gën a doon sama xarit nan dem doora dellu si nee na ni ko duggal ca demal duy sam ndox te dugg ca wana wa nga sangu farata mel na ni kuy aji màkk kawar bu mat a watal boo génnee ma watal la sa bopp sëñ Daam def noonu mu ne ko nan dem na ci sëñ bi waaye nu ma def ko naka ñu yegg si rek Ibra Fall moom su mu ne dalee ca àll ba dal di koy sànni ci bunt ba fële kooku def noonu waaye naka mu dugg it di raam moom it mu raam topp ci moom ba mu yegg si nuyoo dal di jàll ne sëñ Daam it def noonu mu ne ko Abdourahman mii daa bëgg a jébbalu ayca Abdourahman jox ko si ñaari loxo ne ko jébbal naa la sa bopp àddina ak àllaaxira loo ma digal ma def loo ma tere ma ba loo ma tere lu ne sam tànk du ca jaar mu def noonu mu ko defee ba noppi daa dal di ànd nag ak maam Cheikh nanguwutu la tàggoog moom ca la door a demee nag ca ñee yëgal leen nag ni moom sëriñ bi wax naa ak moom wax leen li mu wax lépp ak fi mu jaar ak maam Cheikh ba indi ko ba ni leen man jébbalu naa kon loolu mooy fondement bu njëkk bi. waaw kon ñi ngi fii ci kër sëriñ Cheikh Mbaye Yaram xalifa sëñ Yaram Mbaye mu leeral ñu lu bari ci sëriñ Touba ak maam Cheikh Ibra ni leen sëriñ Abdoul Ahad Mbacke leerale ni fi ñu ànde ak itam leeral tamit gise bi nga xamante ni sëriñ Touba gise woon na ko ak maam Cheikh Ibrahima Fall ca Mbacke Kajoor